أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. bu leen fàtte di aimer ak di partager suñu ay vidéo abonné leen ci suñu page Fatali TV ngir di jot suñu bépp vidéo waxtaan ci sëriñ bi waxtaan ci diine ji di firi xasiday Sëriñ Tuubaa ci suñu kéem kattan seen page Fatali TV ak Sëriñ Sidi Al Mokhtar Diagne. N'oubliez pas de vous abonner pour recevoir toutes nos vidéos et aussi de les partager. seen page YouTube bi ñuy tuddee Fatali TV fa sakkir inna zikra tanfa'ul mu'minin fàttali dana jëriñ aji gëm tey nag ngeen di waat bi leen buntu ci Masaalikul Jinaan waxoon nañ leen ya ci aju ak njëriñi téere bi kon dañuy daal di dugg ci bunt bi rek bunt bi nag di jàngale doomu aadama bi li nga xam ne noonu lay rëccoo bu faatoo ba dugg ci bàmmeelam ak mébét yi nga xam ne dana ko amaat ngir amaat yéene dikkaat ci àdduna ak waxtu wi nga xam ne doomu aadama am na ko te war a sàmmonte ak moom mu sàggane ko ba mu dem ci ak neen rawatina ay noyyeem ndax mbokk yi waxtu dafa nekk loo xam ne lu seer la ci doomu aadama ndax al waxtu sayfun in lam taqatoo xat ata waxtu jaasi la boo ci dëggul ba mu romb rek perte nga perte maa gu rëy kon nañu bàyyi xel te sàmmonteeg sunuy waxtu bunt bi tey mu tàmbalee ci faslun lii ab dog la wa arxaabul asiya yi gën ngaa xemmee mi yëf yi lil amwaati ñeel way dee yi raddun ak dellu la ila duniyaa jëm ci àdduna maxal ayaati ci ak dund walaw suy xatan donte as ndiir fa xat dong li yaxmalu ngir ñu jëf zaalihatan jëf ju baax tan fahum ju leen di jëriñ in xafalu bu ñu delloo si ni bàmmeel Sëriñ Tuubaa nee na ñi nga xam ne dañoo faatu tëdd ca seeni bàmmeel boo dajale woon àdduna ak li ci biiram lépp teg ko ci seen kanam dañ naa la bëgguñu ñu laaj leen yéen kon lu ngeen bëgg ñu ne ñun dey dellu àdduna donte seen saa ñu mën a jaamu yàlla wala ñu tudd wala ñu sikarturu yàlla wala ñu jàng alxuraan bu ñu ñëwaatee suñuy bàmmeel mu jariñ ñu ndax li ñu yoroon lépp jeex na kon ñun li nga xam ne ñoon moom la ñuy xëccoo muy kër muy alal muy oto muy soxna ñoom de boo leen ko tegaloon dañ la koy delloo bëgg a del si àdduna rek bëgg a julli ñaari rakka wala ñu tudd yàlla bu ñuy delloo mu jariñ leen kon yow miy dund na nga bàyyi xel loolu mën a waajal sa bopp moo tax mu ne faqat tànni man na ngay màng baax ya umrin di aji dese dund xat ma daa jot woy na bi xayri taaxati ci du topp yàlla war na xadaa ta nga boof li xayri yi jëm ci yiw mu ne yow mi nga xam ne yaa ngi dund faatoo googu na nga màng sa dund gi na nga ko màng dox wuti sa borom li nga defoon lépp na nga ko rëccu fi nga jaaroon yu ñaaw yëpp na nga toog tuub rëccu lépp fa séeni nag màng nag dubbal sa borom ngir sàkku aw yiw jëm ci sa borom subhaanahu wa taala xam la fawaat yi njëkk sak faatu nag nee na bala ngaa faatu nga koy def ndax xam nga ni soo faatoo sa jëf yëpp dagg na kon moo tax mu ne la bala ngaa faatu nag moom nga koy def ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam neewoon na jëf ji nga xam ne moo du dagg moo di sadaxa jaariya doom ju baax mooy jëf yoo fi bawoon yu baax yoo xam ne da lay fekk fa nga nekk waaye lu dul loolu dana dagg xam la fawaat yi njëkk sak faatu wala tax ful bul sàggan abadan ba faw anil murahaati wala su ngay sàmmonte li baati ni jasab sa biir nee na bul sàggan mukk na nga sàmmonte te wattu te fàggu rawatina nag sa biir sa yaram mooy sa xol sa ruu sa jëmmi yaram bi na nga ci sàmmonte ba doo ci def genn mooy yàlla ndax xam ngeen ne mbokk yi xol yàlla daf ko bind ci leer bis bu nekk rek jëf ju am tuyaaba rek lay bëgg di jëf waaye yaram bi moom yàlla daf ko bind ci suufe bis bu nekk day bëgg a jëf-jëf joo xam ne jëf ju suufe la moo tax muy delluwaat ci waxtu wu nekk muy sàkku moom muy wut ak mooy moom yaram bi ndax na ko sëriñ bi waxee ci arraiyo ne xal bi lahoo fii ta bil jismi takraaru li annahu lil huda wa nuuri jarraaru sama xol mi ngi yedd sama yaram di baamoo ko baamuwaat di ko ñot di jëme ko ci ak leer aku njub waaye yaram bi dafa lànk bëgg a nuuru ci ay bàkkaar moo tax mu ne kon na nga sàmm sa yaram bi sa xol ba boo ci def benn mooy yàlla
wakun na nga nekk nag xaay yow sama mbokk daa bital xawaasi ngay aji takk yëg-yëg yi yëg-yëg yi mooy juróom-ñaari cëri doomu aadama yi alxawaas mooy juróom-ñaari cëri doomu aadama yi fi kulli waxtan ci bépp waxtu xaafisal anfaasi te nga wattu nooyi nee na sama mbokk na nga takk sa cër yi ndax juróom-ñaari cër yooyu bu ci nekk dafa jàkkaarloog bunt sawara boo ci mooy yàlla te tuuboo ko yàlla mën na la cee tàbbal sawara yàlla nañ ci yàlla musal say waxtu na nga ko wattu say noo na nga ko sàmm ba bu mu génn ci lenn loo xam ne neexul sunu borom subhaanahu wa taala ndax li ana kulla nafasin bépp noo min rajulin tukkee ci waay bu ne waay góor la waaye góor ak jigéen la ko jox jawaaratun wurus la nafisatun wu gànjaru lam tanjali woo xam ne nëbb na wala feeñ na yumkinu dana jàpp ni nag an yastarixata nga jënd alkan sa koom bihaa ci moom laa yantanaaha ci lumul ak daytal xayra wa aw yiw fanta bi xata nga yeew nee na genn nokki gi nga xam ne génn na ci nit ki na xam ne wurus wa gën a gànjaru te gën a riis génn na ci moom njëg gi nag mi ngi sa loxo benn nga jaamu ci yàlla am ci texek àdduna ak alaxira ndax genn nokki rek nit mën na ci am texek àdduna ak alaxira wala nga moy ci yàlla wala eliasu bi la dem ci foo xam ne fa safaan bala yàlla nañ ci yàlla musal moo tax mu ne ixlaahu abdin yàquk jaam nafasan ak noo min taaxati ñi luy topp yàlla yuy jibu dana waral xasaratan perte lahoo ñeel ko fi saaxati bis penc ba leen doomu aadama bi nga xam ne am nag noo gi génn na ci moom waaye jaamu ci yàlla sax waaye mooy ci yàlla perte nga am ëllëg yowmal xiyaam kenn mënu koo xam amaa isa ax lay taxa ndem yàq nga ko nag fil maxsee ci ak mooy fasaako loolee xusraanun perte la mu biinun gu bér fadri ba nanga ko xam nee na bu fekkente ne nag da nga cee mooy yàlla def ci bakkaar mooy ci yàlla perte nga perte maa boo xam ne kenn mënu ko xam nanga ko xam kenn mënu koo xiyaas bay xam nu mu toll ba amiral aw xaata na nga dundal say waxtu bi nawaafili ci ay naafila kañ bax dal fara idi ginnaaw bi nga joxe say farata bi laa tax fuli ci dul benn sàggante nee na nga dundal say waxtu ci naafila na nga dundal say waxtu ci naafila ginnaaw bi nga joxe say farata pare ci loo xam ne du benn sàggante waaye ga sa ndaka noonu bi saw mi na nga dundal say waxtu ci koor wal awraad yi na nga dundal say waxtu ci wird wa sikri na nga dundal say waxtu ci tudd yàlla wal fikratin ak ci xalaat bu baax fit tamaadi ci ak sax nee na nga dundal say waxtu bokk na ci yi ngay dundale say waxtu mooy ngay woor bari looy wird waxtu woo xam ne bu jotee nga jël sa kurus di wird bari looy tudd yàlla subhanahu wa taala ndax Sëriñ Tuubaa nee woon na jullit bi amut lenn lu gën a màgg ci moom tudd yàlla lépp lu mu mën a def la ca gën mooy tudd yàlla ndax nee na amaat dawaa mu sikkirin daal saxal tudd yàlla fa huwa moom amaat dawaa mu sikkirin daal saxal tudd yàlla fa huwa moom amaat dawaa mu daal saxal tudd yàlla fa huwa moom akbaru moo gën a màgg min kulli ma tukkee ci képp ka nga xam ne kaana nekk na muridu taalibi murid bi yuksiru di ko bari ngeen jéggal ma nee nit ki li mu gën a nekk li gën a màgg ci moom bokk na ci mooy di tudd yàlla rawatina nag taalibi bépp murid bi waaye nag da ngay saxal di xalaat bu baax di xalaat sunu borom subhaanahu wa taala di xalaat jëmmam ji di xalaat li mu bind asamaan ak suuf yi di xalaat mbindeef yi mu bind di xalaat mbugalum bàmmeel di toog xalaat di xaar yu tiis yooyu dafa bokk ci ay jaamu yàlla yi nga xam ne yu gën a sell la te gën a baax xalaat dafa bokk ci jaamu yàlla gën a màgg bu dee xalaat bu baax lépp nag na nga ko def ci ak sax wa bi tasadduxi ak ci saraxe wa jasbil maali ak liggéey alal ila zawila haaji jëmale bu faj aajo yi li wàcc waaye ngir kilifa yi na nga dundal say waxtu ci di saraxe ak di liggéey sa alal te koy tey jëmale ko ci faj aajo yi lépp nag na nga koy def ngir jëmmi sunu borom subhaanahu wa taala xaar ci ngërëmul yàlla moom rek moo mat a sàkku ngërëm ku ko am texe la ziyaama rawante na nag faadilatul ayaami gën ngaa màggi bis yi maal aqaar bi jëm ci jege ñaale yi wabil hisaami ak way màgg yi mu ne bokk na yi nga xam ne man da nga ci dundal say waxtu mooy bis yi nga xam ne jullit yi dañ ci aajowoo ku leen dimbale nee na bis yooyu na nga taxaw temm ci di leen dimbale lu mel ni bisu àjjuma wala weeru koor yi nga xam ne ci la ñu nekk wala bisu tabaski wala tamxarit nga xam ne jullit dañ cee aajowoo ndimbal nee na nga taxaw ci di leen dimbale
boo leen dee dimbale nag na nga tàmbalee ci say mbokk doog a jëm ci way màgg yi ak doog a dem ci ñeneen wal iktisaabi ànd ak fàggu abadan ba faaw bil xamali ci jëf yi bi niyaatil xayri ànd ak yéene yi bi xayri malal ci budul benn yokkat na nga farlu ci fàggu ci liggéey te lépp looy def na ànd ak yéene ju sell boo koy def ak bañ benn deltu ginnaaw looy def rek na nga ci ànd ak jëf yéene ju sell wa misluha mel na ni seenum kem isaaru xayrin jokkale aw yiw aw zuhurun ak mbégte li muslim yi jëme ko ci jullit ñi doon a xaraami walis aw naqar wa zuhurun ako ay nee na bokk na ci nga mën a dundale say waxtu ba tey mooy jokkale aw yiw foo fekk aw yiw rek na nga ko ñoddi jëme ko ci jullit ñi te foo toll na ngay fexe bégal jullit ñi moom nañuy bég rek ci yow waaye bul merloo ab jullit mukk ab jullit ëpp naa merloo wala ngay jëlew ay di ko jëmale ab jullit moom boo ko mënta bégal nee na nga ko bàyyi rek waaye bul xalaat mukk di ko merloo ngeen bàyyi ci xel mu ne wax ba na nga denc li nafsika ñeel sa bakkan xalat tamaadi ci ak sax fan ngay dencal sa bopp saaxiratul wirdi ndaxañteef lu wirdi yi minal awraat tukkee ci wirdi yi nee na nga dencal sa bopp wirdi boo xam ne ëllëg yowmal xiyaam boo demee ñu mën la koo jox muy njariñ lu baree bari muy ndaxañteef mooy denc bu jëm yowmal xiyaam ba ëllëgee ñu mën la koo jox loo xam ne njariñ lu baree bari lay nekk loo xam ne dana la mën a jëriñ wala xalilan doonte lu néew la nag li yakkoonu dina nekk fi xaddin ci ëllëg man faxata njariñ yowmal jawaa ca bisub njàqare ba wa nakati ak bisub coono ba mu ne donte lu néew la na nga ko def ngir ëllëg mu nekk njariñ loo xam ne dana la jariñ ca bis ba nga xam ne mooy bisub tiis ba mooy bisub njàqare ba mooy bisub tiitaange ba dana la jariñ ci bis boobaa mu ne wax ris na nga xër xalal ixlaas ci sellal wal ixfaayi akuk nëbbu anil wara walis mbindeefi kon tam du dis na la tagg la dal jasaa ca fay ga mu ne na nga xër ci jëf-jëf ju baax na nga xel di def lu baax na nga xër di nëbbu say jëf te lépp looy def nag na nga ko sellal di ko nëbbu mbindeefi nag looy def rek na nga ko nëbbu mbindeefi ci jëf yu baax yëpp na nga koy nëbbu mbindeefi kon day su ëllëg yowmal xiyaamee buñ lay fay faaw danañu la taggaale ca fay ga waaye fa julluma lépp la nga xam ne nag baana feeñ na lahum ñeel mbindeefi minum tukkee ci yow falaa yëg suru du bari day ndax waxoo njëriñam nga xadan ëllëg ndax is ngir yu tolaa dis na ko seet lépp loo xam ne yaa ngi koy jëf ngir bëgg nit ñi di ko gis di ci teg seen bët ngir bëgg ñu lay tagg loolu day ëllëg njëriñam la du bari te bala ñu la ko fay faaw ñu seet ko ba xam lan moo ci duggoon ndax ba nga koy jëf da nga ko doon def ngir bëgg ñu tagg la wala ba nga koy def da nga ko doon def ngir yàlla tax loolu lépp nag luñ ci xool gis ci loola jëf jooju moom dañ cee tànn lañ ci mën a jël ko lañ ci mën a jël ko tege ne kon li ci ëpp solo ci jëf moo nit ki buy jëf na koy nëbbu jëfam ju baax te bu koy def na ko def te yàlla tax te bañ koo def ngir ngistam te bañ a def ngir naan nit ñee baax nit ñi naan diwa baax yooyu yëpp boobaa day nekk jëf joo xam ne mën naa nekk jëf ju neen kon nañu góorgóorlu te jaamu yàlla topp ko te buñ koy def nan ko sellal te rafetal ko ndax yàlla bi ñu sàkkee daf ñu andi ngir ñu jaamu ko wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni sàkku ma nit ak jinne lu ñu jaamu ma kon nañu topp yàlla jaamu ko ànd ak ragal yàlla ndax inna akramakum indallaahi atqaakum ki gën ci nit ñi mooy ki gën a ragal yàlla waaye inna allaha alimul xabiir yàlla rek nag moo xam ne nëbb Sëñ Tuubaa junj na ko ci biir téere bi ndax nee na is ngir akramul ibaadi ki gën a tedd ci jaam ña indallaahi fa yàlla akzaruhum mooy ki gën a bari taqwan ragal yàlla bilastibaahi ci lu dundant kon ki gën a bari ragal yàlla ki gën a ragal yàlla rek nee na kooku mooy ki nga xam ne moo gën ci nit ñi kon nañu gën a góorgóorlu bu baax ndax ragal yàlla ci la yàlla mën a defare mbiri nit ki yàlla moom boo ko ragalee keneen ku dul yàlla bu la gisee da lay ragal fa ay suma taxab illaa aka laxat yafaka min xawfihi kulla ahad fa ay suma taxab saa boo ragalee illaa axaka yàlla al ahada muy kenn yaf kaxa dis na ragal min xaw fi ko tukkee ci ragal nga ragal bu leen fàtte di aimer ak di partager suñu ay vidéo abonné leen ci suñu page Fatali TV ngir jot suñu bépp vidéo waxtaan ci sëriñ bi waxtaan ci diine ji di firi xasiday Sëriñ Tuubaa ci suñu kéem kattan seen page Fatali TV ak Sëriñ Sidi Al Mokhtar Diagne. N'oubliez pas de vous abonner pour recevoir toutes nos vidéos et aussi de les partager.